asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu leen nii di leen ziar bu baax a baax tey yéen a ngi ànd ak seen YouTube At-Ta'allum. tey dañuy ñëw ak yéen ci naka la ñuy bindee insha ci taarix. buñ ci jógee insha allah dañ leen indil misaal tawdiix yi maanaam misaal bu leer moom si ne dañ ci mën a sukkandiku ngir mën a xam point yi ñuy soxla ci muqaddima ngir muqaddima mën a aw yoon. avant loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like di partager ba mu mën a àgg ci wala ñu def ak insha allah ngir ñëpp mën cee jëriñ. aywa ñu dem kon pour nga mën a am muqaddima bu baax wala pour nga mën a bind insha bu baax ci taarix foog nga am li ñuy wax muqaddima ak li ñuy wax ard ak li ñuy wax xaatima. kon tey dañuy commencé ci premier point bi ci mooy al muqaddima. kon pour nga bind muqaddima bu baax muqaddima bu aw yoon ci taarix foog nga soxla 4 points yi ñu war a lim ngir 4 points yooyu bu complété rek bu matee sa muqaddima mën a aw yoon mën a jaar yoon. ba jiitu mooy da ngay def li ñuy wax ak tamhid wala nga ne taqdimun am maanaam taqdimun am boobu noonu wala tamhid boobu noonu moom mooy làmboo ñetti points yi ñu waaj a wax. bi jiitu mooy zikrul mawdu ci boy tamhid bi ci ngay defaa li ñuy wax zikrul mawdu mooy maam nga tudd mawdu bi ñu la jox. deuxième mooy zikru al majal mooy nga tudd majal bi ndax majal siyaasi la wala iqtisaadi la loolu la ngay tudd ba tey ci li ñuy wax taqdimun am wala li ñuy wax ak tamhid dañ koy tuddaale. ba topp mooy i'aadatu siyaaqa maanaam question bi ñu jox ci ngay moom ngay réformer waat daal koy tëggaat ba mu gën a aw yoon loolu mooy maanaam premier point bi mooy ak tamhid. deuxième bi mooy as-siyaaq at-taarixi siyaaqu taarixi ba tey moom dana làmboo 3 points yi bi jiitu mooy dikru ismul xaadisa maanaam mooy foog nga tudd xew-xew bi tudd ko maanaam daal di koy préciser mu leer nga tudd ko. deuxième mooy makaanu wuquu'il xaadisa maanaam mooy foog nga tudd xew-xew bi wala boog guerre bi fan la amee woon ban bërëb ban makaan. troisième mooy taarixu wuquu'il xaadisa mooy nga tuddal ñu maanaam date bi mu am nga tudd ko mu leer moom xaadisa boobu. troisième mooy tarxul ishkaaliyaat wala tarxu at-tasaa'ulaat maanaam mooy poser ay question gannaaw ba nga tuddee al mawdu tudd al majal def i'aadatu siyaaqa def ismul xaadisa nga tudd ko def lu boog tudd makaan bi ismul xaadisa tudd taarix bi boo ci jógee lu ñuy wax tarxu ishkaaliyaat mooy poser ay question. boo ci jógee nga def lu ñuy wax bayaanu xutta wala i'laanu xutta mooy nga leeral ñu nag yan yoon ngay jaar pour question yi nga posé yan yoon ngay jaar pour tontu ko ci arda ba mu gën a baax bu gën a aw yoon. kon point yi ngay teg mooy 4 points yi ngay teg pour sax muqaddima mën a baax bi jiitu mooy taqdimul am moom nag moo ëmb ñetti points yi ñuy wax te mooy zikrul mawdu zikrul majal i'aadatu siyaaqa. deuxième point bi mooy as-siyaaq at-taarixi as-siyaaq at-taarixi moom moo ëmb 3 points yi may wax te mooy zikru ismul xaadisa ak zikr makaanu wuquu'il xaadisa ak lu ñuy wax taarixu wuquu'il xaadisa. troisième mooy tarxu at-tasaa'ulaat wala ishkaaliyaat. quatrième mooy bayaanu al xutta wala i'laan al xutta. bu ñu jógee loolu nag dañuy dugg ci al ard ba tey ard bi moom lañ ciy sàkku am na ay points yu sàkku te mooy du tolloog ci 4 points lañ ci sàkku. ba jiitu mooy nga def li ñuy wax ak tasalsul fil ijaaba mooy maanaam question yi ngay tontu mu nekk mu am tasalsul mooy masalan tey boo commencé woon ci première question def 2 def 3 maanaam boo ñëwee tontu. da ngay fexe respecté ko ba def 1 2 3 maanaam comme na nga ko laajee woon ca kaw mais amoo droit mukk def tontu 1 bàyyi fa 2 dem 3 ngir ne xamoo 2 bi déedéet. loolu bu doon ci beneen fànn lu mel ne riyaadiyaat mën na nekk mais nag moom ci taarix dañuy sàrt ci yow man day nekk force ci yow obligatoire ci yow pour booy tontu ci ard bi nekk li ñuy wax ak tasal fi ijaab mooy question yi ngay tontu maanaam mu nekk question yoo xam si na nga ko laajee woon ca kaw na nga koy tontoo te mooy question 1. laaj nga ko da koy tontu 2 ba mu jeex 3 ba mu jeex maanaam question yi jeex loolu mooy ak tasalsul fil ijaaba. bi topp mooy muraaxatul faqaraat maanaam mooy fexe ba faqaraat yi ngay bind maanaam nga di ko maanaam ngay sàmmonteeg moom saa boo def point wàcc suuf nga def point wàcc suuf te bañ di bind rek maanaam di continuer sans point sans virgule sans dara loolu baaxul mooy français la loolu baaxul. li gën mooy nga sàmmonteeg faqaraat yi bu faqaraat jeexee nga def point def ci suuf. bu laajee point d'interrogation nga def ko bu laajee
exclamation nga def ko waaye bul di continuer rek dem loolu baaxul. bi topp mooy wuduhul afkaar mooy afkaar yi ngay maanaam yi ngay indi yi ngay bind na nekk afkaar yu leer naññ te mu bañ a nekk am li yooyu ay tànk yi rek lasi wal maanaam yooyu bu mu ko am maanaam na leer naññ am seen tey ku ko liir danga xam ne yow lii nga bëgg a wax sans mu ci daj ay coono. bi topp mooy tajannubu al axtaa mooy waxtandi ko nag loo mën axtaa moo xam ci luxa la wala lu mën doon ndax loolu dafay maanaam dafay yàq. ñu ñëw ci alxaatima mooy bi ci mujj kon nee nañ la muqaddima ci insha wala boog manhaj insha boo ko bëggee def ci taarix foog nga am 3 points yi te mooy muqaddima ard ak xaatima kon xaatima mënta ñàkk. xaatima nag bëri na ay façon waaye bi ci kii rek bi ci gën rek mooy nga def li ñuy wax xulaasatul mawdu mooy nga tënk mawdu bi ci tënkin wu aw yoon tënkin bu gàtt te bañ a guddal lool ndax xaatima laaju guddal waaye faral rek maam nga tënkal ñu sa mawdu nga tënk bu am solo tënk bu daqiq moom si ne dana gàtt te dana résumé lépp loo si ne da nga ko yaataloon ci àdd ba loolu mooy maanaam li ñuy defee xaatima ngir mu nekk xaatima bu mucc ayib. aywa kon ñu ñëw ci misaal tatbiqi bi ne inna hada al mawduu al maathilu bayna aydina yu'addu min ahammi al qadaaya allati arafaha at-taarixu fi al majaal as-siyaasi. kon boo seetloo lii moom la ñuy wax i'aadatu siyaaqa mooy ni nga ko tëggee woon ci question ba dañ ko réformé waat daal koy mel ni ku ko changé waat am nañu changé waat ngir mën koo defaat dañuy wax i'aadatu as-siyaaqa. deuxième point moo nekkoon zikrul mawduu nga ne wa hiya al harbu al aalamiyya al uula foofu boo seetloo def nañuy wax maanaam zikrul mawduu mooy wa hiya al harbu al aalamiyya al uula allati indala'at fi Europa loolu mooy makaanu wuquu'i al xaadisa mooy tudd nañ bërëb bi te mooy makaan bi mooy Europa la xarbu bi xewe woon. mu des maanaam siyaaxu taarixi bi maanaam mu des taarixu wuquu'i al xaadisa moo tax mooy la ma bayna 1914 ila 1918 kon ci boo seetloo am na lu ñuy wax i'aadatu siyaaqa am na lu ñuy wax zikrul mawduu am na lu ñuy wax ba tey makaanu wuquu'i al xaadisa ba tey am na lu ñuy wax taarixu wuquu'i al xaadisa. mu des léegi li ñuy wax tarxul iskaaliyaat wala ak tasaa'ulaat ma ne maa hiya asbaabul xarb al aalamiya al uula muy benn. deuxième ma ne waat maa hiya maraaxiluha wa maa nataa'ijuha. mu des benn point mooy maanaam i'laan al xutta wala nga ne bayaan al xutta léegi nga ne wa li mu'aalajati haadha al mawduu bi tariqatin waadixa wifqa an niqaat as-saabiqa wala at-taaliya nga ne nga def petit trait daal def asbaabu alxarb al aalamiya al uula fii nag bu ñëwee da ngay dagg maanaam la nga doon da ngay dagg question bi daal fay bàyyi nag la fa des te mooy tey fii dana woon maa hiya asbaab nga dagg maa hiya ba bàyyi fa asbaabu alxarb al aalamiya al uula deuxième nga def wa maa hiya maraaxiluha wa maa nataa'ijuha nga dagg ko daal de nga def petit trait daal def maraaxiluha maanaam ardo boo fi ñëwee nii nga ko defee nii ci bayan xota bi maanaam noonu koy traité mais bu njëkk boo ñëwee danga bind ci li ñuy wax asbab xarb aalamiya ula boo jógee bind li ñuy wax maraaxiluha maanaam maraaxilul xarb boo jógee bind li ñuy wax nataa'ijul xarb kon lii moom mooy muqaddima ni ñu koy bindee ci insha fii ak taarix. daa leen jëf kon fii lañu yeewal ci vidéo tey ba beneen yoon ci yeneen vidéo insha allah li leen fàttali ngeen di partager ak di abonné ak di like ngir mu gën ñoo mën a yokk doole insha allahu taala jaa ngeen jëf.